bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain mbokki taalibe yi gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu ñëw ci alxadis althalis xadisu ñetteel bi daa tàmbalee xan Hicham ibni Urwa xan abihi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna cheytaana naka cheytaane yati dana dikkal ahadakum kenn ci yéen fa yaqulu tamu koy wax man ana kan xalaqa sàkk na bind na asamaan fa yaqulu tamu koy wax allah yàlla fa yaqulu tamu wax man ana kan xalaqa bind na al arda suuf sa fa yaqulu tamu koy wax allahu yàlla fa yaqulu tamu koy wax man ana kan nag xalaqa bind na allah yàlla fa ida wajada ndem daj na dalika loole fal yaqul na wax amantu gëm naa billahi ci yàlla wa rasulihi akub yonenteem salaasa ñetti yoon xadiisu ñetteel bi Hicham ibnu Urwa moo nettali jële ci baayam jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi daa waxoon ne day seytaane dana dikkal kenn ci yéen bëgg koo yàqal ci wàllu ngëmam bëgg koo déng-déngiloo ci jëmu yàlla ji mel ne koy laaj ci am xelam naan ko kan moo sàkk asamaan su ko tontoo ne ko yàlla moo sàkk asamaan mu ne ko kan moo sàkk suuf bu ko tontoo ne ko yàlla moo sàkk suuf seytaane ne ko yàlla kon xanaa am na ko sàkk wante bi ne loolu ku ko yëg ci am xelam rek nga xam ne seytaane la da koo bëgg a yàqal ak ngëmam na ko daal di tontu ne amantu billahi wa rasulih mooy gëm naa yàlla gëm naa ndaw li mu yónni ci nun te li mu ñu xamal li mu ñu jàngal mooy yàlla moo sàkk lépp te kenn sàkk ko seytaane mooy noonu doomu aadama bi gën a mag te yitteem jépp rek mooy féewale ko ak boromam réeral ko jaarale ko ci yoonu texee di loolu rek mooy yitteem su ko defee nag loolu da koy jaar ci yoon yu baree bari la koy jaar nu mën a fexee daal ba yàqal ko ba texee di loo ko rek dana ko def waaye yoon wo muy njëkki nag mooy jéem koo yàqal ci wàllu tawxiidam ci wàllu pas-pasam ndax pas-pas mooy lépp tawxiid mooy lépp moo gën a mag moo gën a rëy moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ñu saafara ci loolu ne sikk sàkk gu mel nii daal ku ko yëg ci am xelam rek na daal xam ne seytaane la mu dàq ko na mu koy dàqe nag mooy baat yooyu mu wax amantu billahi wa rasuli ñetti yoon la koy wax sikk sàkk gu mel nii nag mel na ne sax ñiy wax naan dana leen di dal di ci laaj saafara bari na lool waaye lii yonent bi jàngal ñu ci saafara la ci ba noppi nag di tudd yàlla lu baree bari foo toll rek saw làmmiñ di tooy ci tudd yàlla moom it lu gaaw la ci dàq seytaane cheral la seytaane jegelal la sa borom